والصلاة والسلام على ختم الأنبياء فقر صلى الأنبياء محمد عبد الله سيد الحلقه فالهبه توران للامين بنون mbokku taalibe mbokk ci yàlla ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ñaan ngërmandeem ak ay tëbboom wàcc ci seen xalifa muy Mawlana Cheikh Ahmad ibnu Muhammad Tijani radiyallahu anhu di ñaan yàlla subhanahu wa taala seen ngërmande ñoom ñaar mu wàcc seen xalifa di Mawlana Cheikh Ibrahim ibnu Abdullahi al-Kawlahi ñu ngi sant yàlla ci mboolem xaaral di am mbégte boo xam ne am na tàmbali te làmmiñ lottu lool pour wax ci jotaay boo xam ne ay jëmm yu taaru ñoom ñoo fi daje di fuglu borom bi subhanahu wa taala ñu ngi ciy jiital suñu sëriñ suñu xàndandoo ci yàlla suñu soppe muy sëriñ Mamoun Nasrullah ibnu Cheikh Ibrahim ibnu Muhammadul Mamoun ibnu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di jël ziar bi yépp di ko teg ci loxo shérif mi nga xam ne def ñoo defal teranga ci jotaay bi ndax jotaay bi wallahi yeggaluñ ko moom moo ma woo ci téléphone am ci mbaaxam dagg ay yitteem ñëw teew fi shérif ñu ngi lay gërëm bu baax Cheikh Ousmane duma jaaraat fi nga jaar waaye dinaa gërëm ndax jotaay bi yépp sumay kilifa rek a fi toog ñu nekk ndaw seen kanam ñu dagg seen yitte ndax woote yomb na waaye yu wuy si la moo jafe jëmm yi ku leen déranger war ngaa bàyyi xel li tax nga déranger maa ngi ziyaare ñëpp kaw ba ci suuf bàyyuma ci kenn duma ci lim ndax Cheikh Ousmane jaar na ci waaye ñoom ñëpp samay kilifa lañ te samay soppe lañ ñoom ñëpp laa def sama xol te bëgg leen ngir jëmmi Alaaji Ibrahim te du xaal maqaama la ci ñun yal na yàlla bàyyi leen suñu kanam ngeen yàgg di ñu tette di ñu teg ci yoon ndax bu fekkee ne dangaa nekk ci ndaw nekk ci yoon boo xam ne dangay wuti yàlla boo amut ab sàmm boo xam ne mën na la di la téye ci loxo di la watat pour yóbbu la ci pays yàlla bi dafay jafe pour nga xëy wala pàkk-pàkk yi dina métti te ñii loolu rek lañ fi nekk ñu leen di gërëm di leen sant Cheikh Ousmane du ma jaaraat fi nga jaaroon waaye bés bii dafa am ay jaamu yàlla yu baax yoo xam ne dañ ko bokk ak ñoom balaa boobu ñu ngi gërëm waa koñ bi yëpp di gërëm chef de quartier bi ak délégué bi ak imam bi nga xam ne mooy imam Seck nekk fii ci jumaa ji ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal yal na yàlla boole ñoo jéggal di gërëm waa koñ bi yépp ci taxawaay bi nga xam ne taxawee nañ ko ci jotaay bi ak giseen yitte ngir fuglu ngërmaande yàlla kon ñu ngi am mbégte ci yéen
jotaay bi dafa am ay jaamu yàlla yoo xam ne dañ leen ko dara jaaloon ngir jëmmi Alaaji Ibrahim ndax Baay radiyallahu anhu mooy jëmmi ji nga xam ne Seydi Aliou Cissé moo daan wax ne mooy saahibul xatmayni wal xatmul nubuwati wa xatmi wilaaya képp ku jëflante ak moom jëflante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku jëflante ak moom jëflante ak Cheikhu Tidiane waaye ku jëflante ak Baay jëflante ak borom bi subhanahu wa taala kon looloo tax ñu bokk ko jaamu yàlla yooyu bokk na ci suñu soppe suñu xarit suñu àndandoo ci yàlla di Cheikh Abdoul Habib Diop ngante la am looloo tax teew fi di muqaddam bu mag nekk fii ci àll bi di liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim beneen ba suñu jigéen suñu xarit muy Zeyda Aïcha Diop mu ngi nii toog moom tamit dagg ay yitteem boobu ba léegi mu ngi fuglu jotaay bi Zeyda ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay ak seen yitte yi nga xam ne dagg ngeen ko ngir bésu yàlla bi suñu rakk suñu xarit suñu àndandoo ci yàlla ku bëgg Baay Ñas muy Zeyda Sira Mané nga xam ne boo ko bëggee nax rek nax ko ci Alaaji Ibrahim Zeyda ñu ngi gërëm seen teewaay di ko rafetlu ak ñi nga àndal yépp yal na yàlla gërëm leen di gërëm itam suñu soppe suñu xarit muy Cheikh Omar Sarr dagg ay yitteem suba ba léegi amul jot vraiment muy kilifa bu mag dagg ay yitteem ñëw toog fii ngir bokk ak ñun jotaay bi sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara bu baax dina ndokkeel di ndokkeel suñu invité d'honneur yi nga xamante ni defoon nañ ko ci jotaay waaye ñoom tamit ngante moo leen jàpp muy Cheikh Thiam Baba moom ay yittee ko jàpp ak suñu soppe suñu xarit Seydi Cheikh Imam Sarr macha allah gis nañ fi ay ndawam moom tamit ñu ngi koy gërëm sànq ci ginnaaw la fi jóge di gërëm mbooloo mi fi toog yépp di gërëm suñu bàjjan bi nga xam ne jóge na fi moom tamit di Zeyda Yande Faye jotaay bi dama koy wax ne ko at mu nekk yow yaa ko moom ndax daa am loo xam ne moo ñu boole ñu ngi koy gërëm ak suñu mag Zeyda Khady Diouf moom tamit ngant la am waaye yónnee na fi kon ñu ngi am mbégte bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom muy suma waajur bu góor di Babacar Faye ak ay wóllëreem jógee ba ci àll bi fële ci ginnaaw Kaolack dagg seen yitte ak jamono ji ni mu xatee ñëw teew ak ñun ci bés bi bokk ko ak ñun ñu ngi gërëm tamit suñu nijaay muy Seydi Abdoulaye Cissé di suñu nijaay moom tamit dagg ay yitteem ñëw fi ànd ak ñun ci bés bi ak terangam ak ay soxnaam ak ay njabootam sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara bu baax ak suñu mag Mouhamed Faye ak def yàlla ñoom Cheikh Moustapha ak ñas mi nga xam ne jóge na ba Gambie sëriñ bi ñu ngi lay di ndokkeel bu baax ci bés bi kàddu bi du gudd ndax toogaay bi dafa xaw a yàgg incha allahu rabbi bu ko defee ñu jox Cheikh Ousmane ba ci kanam a kanam ñu ngi gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin sayyidi al awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain ñu ngi sant yàlla ci jotaay bi kàddu gi suñu mag wax na ko ñun dafa am benn bayit boo xam ne dafa bokk ci suñu référence ci suñu dund baytu Mawlana Cheikh al Islam alhaaji Ibrahima Niass bi zahiri shar'i wa nuuril mubiini wa rabbi salikina bila shakkin wala riyabi ñun dañ koy dund bu baax a baax a baax moo tax ba Seydi Ousmane waxee ma ne ko jubbanti ko dafa am kilifa yoo xam ne buñ toogee ñoo moom wax ñun liñ moom mooy dégloo ñun liñ moom mooy jàng dégloo fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun ahlu zikri mooy al ulama alladina hum warasatul anbiya amsalu hada cheikh alladi kaana yatakallam
Cheikh Mouhamadou Bachir Ndaw jazakallahu xayran. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax Niass Goumba Abdallah. Cheikh Mouhamadoul Mamoun nasrullah in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum nasrun min allahi wa fathun qaribun wa bashirul mu'minin. yàlla nga ànd ak moom bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. barke sa maam Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim Niass. ñu ngi ziyaar mboolem suñuy mag yi fi nekk, mboolem muqaddam bi, mboolem shurafa u ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wàcce seen wàccuwaay. jarul ñuy lim ndax Cheikh Ousmane wax na lim na ñëpp. démb ci xadara juma Cheikh Mamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass dama toogal suma mag Cheikh Moustapha Youssouf bi tey mu ne ma Ibrahim, ma ne ko labbayk, mu ne ma programme ziyaar bi dama bëgg nga woo Cheikh Bassirou Ndaw. gis nga ñoom seen njàngale mooy lépp luñ daan def ci ziyaar bi rek buñ ko teggi. avant première bi Cheikh Mouhamadou Bachir dafa war a teew, Cheikh Aziz Ndiaye bu fekkee jotam ak wéram may na ko dafa war a teew. ñooñu ñooy suñu mag ci Cheikh Mouhamadoul Amin Ibrahim Niass. Cheikh Tidiane Konte dafa war a teew. mu ne ma kilifa yooyu fexeel nga jokkoo ak ñoom ñu jàpp benn bés ñu def avant première bi. kooku suñu mag démb la ma ko wax bi ma alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Bassi nee na ren fayal na ma TFM macha allah gratuite. alhamdulillahi rabbil alamin macha allah jazakallahu xayran. waaw ñii dafa am lu wax léegi su ma ñu yaay jëm sa xarit sa soppe daf ma ko daa wax min yaddi ma aadamat loxo bi génnee war a fay loolu yàlla bu mu ñàkkati ba faw. nee na égyptien ñoo koy lépp ñoo koy wax min yaddi ma aadamat. loxo biy dépense, loxo biy joxe yàlla bu mu ñàkkati ba faw. waaye yow tamit de li nga def ran ji rëy na ndax maa ko doon def nga wutu ma fi, yàlla bul ko ñàkkati ba illaa yawmi diin. kon ñu ngi yëgle suñu ziyaara sëriñ, suñu buntu si baay Mouhamadul Amin Ibrahima Niass wakilu daad ki baay waxoon wax ju rëy ju màgg googu wala di jisman wa ruuxan wa insha allahu al awnu ala mustaqbali tariqi wa xatti al ustaaz Mouhamadul Amin Ibrahima Niass. ki baay wax ne que yow sama doom ci deret, yow sama doom si ruuxu wala di jisman wa ruuxan. ki baay wax ne que yow laay yaakaar si sama avenir u tariqa bii, kooku du caaxaan. ki baay na ahimu bi daadin ma xayeetu wa in amul uwakkilu bi daadin man yuhimu biha baadi. Ousmane wax na ko léegi. allahuma amin ya rabbi. kooku la ñuy ziyaar. waykatu arab bi dafa wax ne zur man hawayta wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi xujubun wa astaarun laa yamna'annaka bu'dun an ziyaaratihi inna al muhibba liman yuhibb zuwaarun. kooku lañ war a ziyaar. kañ la? le 10 juin 2023 fii si Dakar si Liberté 6 si terrain gaal gi incha allahu rabbi. ñu ngi koy yëgal mboolem muqaddam yi nekk Dakar, ñu ngi koy yëgal mboolem muqaddam yi nekk Kër Massar, ñu ngi koy yëgal mboolem taaliba Baay fu ñu mën a nekk si kaw suuf, si biir Sénégal ak si biti Sénégal. ñu ngi koy foglu bu baax di si xaar suñu tëmba sëriñ Cheikh Mamadou Amin Cheikh Ibrahima Niass. yàlla yàlla guddal fanam te yàggal ko fi bi jaahi rasulillahi barke yenteel Muhammad barke Cheikhu Tidiane barke Baay. bu loolu weesoo incha allah le 23 juin démb maa ngi koy wax sëriñ bi Cheikh Mamadou Amin Baba ci teewaay Cheikh Ousmane dafa am lu rëy si man. Cheikh Ousmane dafa am lu rëy si man, lu bëri si lu may teew ak Cheikh Mamadou Amin. Cheikh Ousmane dafay nekk sama wet. ma ne ko Baba dañoo am benn xadra juma buñ bëgg a def Kër Massar, commune bu Kër Massar. amoon nañ sa ndigal, amoon nañ ndigalu Cheikh Baye Lamine, waaye dama ñëwaat ànd ak sama xarit, sama soppe, sama àndoo si yàlla Cheikh Ousmane
ñu ñëw gën a feddali bés boobu le 23 mu ne incha allahu rabbi ñaanal leen ma wér su ma wéree rek incha allahu rabbi maa koy diriger kon ñu leen koy yëgal le 23 méga xadara juma fii si Kër Massar ci terrain Yékini incha allahu rabbi bu ko kenn wuute wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Gani kuita kami, nandam kisah baima, mungkudu kami. Bi asmillahi, gel gani dalo, waikirin gumagi mai sirti jani. Assalamu alaikum. Fakir bani awan Cibun tabrahmani lay fanani Ñas yow tijjil ñu suñu wiye la doylo lu jógewul ci yow wallahi duñ ko xaaraane gàddu naa këll rootaani gii ji kaw soro Aina ya ikufa musgur do dano gaduna kul ote jigi kausar Aina ya ikufa musgur do dano kuma sago jigi godo tumarba abadan yayni wumbar te kula banawet mu gobani Manu wasala Kemudan balenyas Yai servileri yai rokuru yinane Syekh Baimaram Jumlah nyurati Citelu baibi Jibidau faidu akan yang takal yunane Yai syamsu Yai pur yai rizqullahi Yai sangamar Gale sahari kamenganyak Syekh Baimamun Nyes tedd Warallahu Renang di berdiate garabidan Kutbul wujud bi Ya taru ya gullahu Ya gum nabi akshakhana tijari Amga ay jalor yuri Sabay karam nana Telima wa khurna bolem madina Syekh Baimaram Ya kumay Billahi ya kanabir Nurul huda bi mawlat balga janna Ya Nasrullah Ibnu Syekh Baimaram Gaynde du jurumus jamal yoon wi leer na Ñas bul tiit te bul ragal bàyyi ngi ànd ak yow Syekh Baimaram mawlat balga naani Faydu baaya dàq lépp waaye na muqaddam yi booloo ku nekk bànqaas nga yaay xam mooy juree sa doom yi Faydu baaya dàq lépp na muqaddam yi booloo ku nekk bànqaas nga yaay xam mooy juree sa doom yi benn garab gi munta wax ne bànqaas bee neexul man maa la gën lii Baay Ñas moo ko samp Syekh Baimaram danga fonk mbokk te ngay jokk mbokk ku am soxla wax ko mu faj jox la ñaari yéen gaa yi bàyyi
dem leen si moom di ko laaj Qur'aana moom mooy ki Yàlla fal te muy doxal Qur'aana Cheikh Baye Mamoun yaa gën ci ñun te ngay doxal service ku weddi laajal gaa yi ko topp démb nga nangu Baba yaakaaru ma ne jubal ko kuy laal l'islam di boo koy joxoñ mu faatu ku weddi laajam gaa ya doon songu diine martaba baay bi nga leen def ñu daana Cheikh Baye Mamoun Cheikh Baye Mamoun Cheikh Baye Mamoun yaa yaatu bari may te yaa gore yaa mandu yaa taaru naa bir ñun ñëpp yow la ñu doy na jërëjëf wax leen jërëjëf Baye Layla wax leen jërëjëf Baye Niass Layla zikar leen nu ndokkal Baye Niass Layla Faydu Baye bi kuy te feski Layla Baba namira moy nandole Faydu Baye bi kuy te feski Layla Cheikh Baye Mamoun das moy nandole Maga Faydu Baye bi kuy te feski Layla Muqaddam Baye do ñoy nandole zikar leen nu ndokkal Baye Niass Layla